yéen a jaaxle xëy na léegi ci Sénégal mais depuis 2012 que le Sénégal bi fi maître Abdoulaye Wade jógee nga xam ni le minimum de démocratie bi ñu am Sénégal maître Abdoulaye moo ko fi indi ba mu fi jógee 2012 le premier jour de l'arrivée de Macky Sall au pouvoir que le Sénégalais yi commencé gis ne fi ñu réew mi jëm di sotti le président Ousmane Sonko daf ko yàgg wax il était c'est vrai à un moment donné très seul mais wax dëgg yàlla le temps lui a donné raison waxoon na fi ne Macky Sall mënul yóbbu Sénégal fenn fudul ci toroxtaange waxoon na ko waxoon na fi ne Macky Sall mooy nit koo xam ni lenn rek la xam mooy rapport de force xeex la xam ba gis ngeen li mu jural Sénégal loolu nag la bëgg a continuer parce que layam yëpp mooy ngeen xam ko tey layam yëpp mooy élection bañ a am Sénégal parce que xam na ni candidat am bu demee du sax ñëw au premier du sax ñëw troisième ou quatrième ci élection bi loolu mën naa leen ko jàpp leen ko tey donc lu tax nag mu bëgg fitna am ci réew mi mooy yii muy teg président Ousmane Sonko mu yàgg ko tegoon nit ñi daan génn ci mbedd mi du xeex mu ne xaaral ma accentuer ko pour trouver un prétexte pour que nit ñi xeex gënnaat ci mbedd mi xeex moom mu repousser élection yi duñ ko jox opportunité boobu xam nga président Ousmane Sonko mosoon na fi wax ne justice dina taal réew mi kenn gëmu ko woon waxoon na fii nii li daam wax fii ak keneen wax ko ne parrainage baaxul nañ ko génne suñu code électoral ñu bari toog di xoole waxoon na fi nii administration bi elle est chevillée au pouvoir de Macky Sall léegi leen Macky Sall sant la ñuy def na ñëpp toog di xoole mu ngi nii gis nga ko am na suñu wax opposants yoo xam ne ñu ngi nii di dox ne yow dañuy wër Sénégal pour def ay caravane ñu interdire leen ko te pourtant bañ ko daan def président Ousmane Sonko ñenn ci ñoom de daan nañu indi ñoom am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci woon tey yat bi dal na leen kan moo leen di jooyal kan moo leen di jooyal donc yàgg nañoo wax Sénégal fi mu jëm nit ñi daan tànqamlu am ñu daan jàpp di xeex mais tey ñépp xam nañ ni Sénégal démocratie bi ndërmeelu na justice amatu fi administration amatu fi mais réew moo xam ne amul justice réew moo xam ni amul administration mais réew moom lan moo fi des yéen ñi journalistes yi relais lañ jógee léegi dañ leen fa dàqee des na tuuti du ngeen liggéeyati des na tuuti les avocats duñu liggéeyati des na tuuti les magistrats duñu liggéeyati des na tuuti l'administration dootul liggéeyati parce que seen njariñ kenn gisatu ko ci réew mi c'est la première fois dans l'histoire judiciaire du Sénégal un juge jugé benn dossier joxe verdigam état bi ne du ko appliquer pourquoi parce que ça concerne un seul homme une seule personne mooy le président Ousmane Sonko léegi bu subaa daam mi bu amee problème xam ni gars yi moom la ñuy bañ a dégg moom la ñuy bañ a gis ndax taxawaayam ci wetu président Ousmane Sonko mais bu amee problème justice du fa dem Dianté sera la même chose le doyen Habib sera la même chose Maïmouna Bousso sera la même chose donc où va notre pays sans justice moo tax ñu ne ñi war a wax ay na yéwén wax nañu ba sonn sax mais dañ leen di fàttali ñu waxaat parce que réew mu amul justice lu ne mën na fa xew te fa muy jógee du sax fiñ ko foogee donc nit ñëpp wax président Ousmane Sonko nag fa mu nekk la mu wax leer na la mu daan wax leer na amul benn justice bu ko mën a tere nekk candidat ci mim réew amul ce qui s'est passé à Ziguinchor déjà c'est un premier pas vous allez voir d'autres décisions de justice yuy ñëw yoo xam ne dinañ ko rétablir encore une fois dans ses droits yàlla kese moo mën a tax président Ousmane Sonko du nekk candidat mais nag yàlla bay sa tool moo tax initiative yi am pour gën a wax ak sénégalais yi xam nañ sax sénégalais yi opinion bi ñu am ci Macky Sall ak nguuram leer na nañ moo tax bëggul dem élection
ñàkk pexe moo ko tere dem élection moo tax muy dem élection. Parce que depuis ba ko sénégalais yi poussé et principalement cette vraie opposition bañ ko poussé ba nga xam ni mënul def troisième candidature boobu ba léegi amul jàmm nelawatul li mu bëgg mooy faagaagal président Ousmane Sonko ak képp ku ko jege. te loolu mënu ko parce que nit kese la yàlla mooy décider luy am incha allah ci doomu aadama. moom mii tey jii nii li muy def nii bu ko Abdoulaye Wade tegoon atome c'est-à-dire pepp suuf bu ko maître Abdoulaye Wade ce grand démocrate tegoon rek tey jii nii Macky Sall du nekk président de la République. donc fayul naat bi xorom. Les Sénégalais se sont battus en 2012 c'était des milliers de Sénégalais qui sortaient dans la rue pour xeex contre Abdoulaye Wade nee nañu pour teg fi lan démocratie. Macky Sall ñëw fii nañu tabax ay route taxuma fee ñëw tabax ay pont taxuma fee ñëw moi c'est un bilan immatériel qui m'intéresse. moom moo waxoon dafa ñëw pour rétablir l'état de droit. fan la état de droit toll tey ci Sénégal fan la ci toll état de droit nërmeelu na. donc ña doon xeex en 2012 sonn ci lool pour moom am na ci ñoo xam tey jii bëggatuñu sax dégg turam. ça veut dire qu'il a échoué ci li nga xam ni moom la diggoon Sénégalais yi c'était pas un bilan matériel c'était un bilan immatériel. na xam ne moom ak ñi mu àndal mënuñoo fexe ba 2024 président Ousmane Sonko du nekk président de la République du Sénégal yàlla kese moom moo ko mën a tere. ma ñëw ci yeneen suñu sœur Maimouna Bousso wax na ko léegi ñi nga xam ne ñu ngi jël ay jigéen te li gën a metti ci Sénégal mooy Macky Sall dafa toroxal jigéen Sénégal jël ay jigéen tëj leen ci kaso bi ci ñu deful dara ñoo xam ni bracelet la ñu takk ñu jàpp leen. ñoo xam ni maintien kese lañ doon bind ñu jàpp leen ñoo xam dañ doon dem seen yoon ci ay manifestation ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi di leen toroxal ay jigéen ba ñuy nekk ci grève de la faim ba information yi nga xam ni jot nañ ko daañu ko vérifier bu fekkee loolu am na je dis bien bu fekkee loolu am na la directrice du camp pénal n'a qu'à arrêter ce qu'elle est en train de faire parce que jigéen la te boo demee këram nga mu jógee am na ay jigéen. ñàkkul ne am na ay doom yu jigéen ñàkkul ne am na ay rakk yu jigéen te àdduna dafa doy waar donc ñii nekk ci kaso yi nañ leen jox le traitement humain qu'il faut surtout les femmes loolu jigéen ñi defe naa danañ ko xeex mais ñun góor ñi nga xam ne jigéen nañu jur ay jigéen nañu jur tey bu ñu toolee fii tey di wax jigéen a tax bu ñu baaxee jigéen la bu ñu bonee sax du jigéen mais bu ñu baaxee jigéen lépp lu baax ci réew mi jigéen la donc kenn warul seetaan ñuy toroxal jigéen ci réew mi. beneen bi ngeen gis ko tey mooy étudiants yi nga xam ne tey dañoo war a jàngi ñu tëj université Cheikh Anta Diop te teguñu ko fenn parce que tout simplement xalaat nañ ni l'université a toujours été comme ça dans tous les pays du monde. université moo nekkoon le réceptacle du bouillonnement intellectuel. ñun ñii ñëpp jaar université yàgg nañ def li étudiants yi di def nii ñu tëj université parce que tout simplement pour des considérations politiques seeni doom yi ñu ngi Europe un peu partout di jàng ñu ne doomu baadoole yi duñ jàng loolu teguñu ko ci yoon. c'est pourquoi nous exigeons nous demandons à ce que l'université soit réouverte et que étudiants yi dans le calme lañ leen di woo dans la sérénité ñu retrouver les amphithéâtres jàng li ñu war a jàng parce que cet avenir là bi nga xam ne moom moo tax ñii toog ci table bi di xeex kenn xeexu ci sa bopp. cet avenir là c'est entre les mains de cette jeunesse là si nous avons une jeunesse inculte du ñu dem fenn bu ñu amee jeunesse boo xam ne jànguñu du ñu dem fenn donc les étudiants doivent retrouver le chemin des amphithéâtres. bi ci des nag foofu laay tëjee chaque jour ñu wax ko le président Ousmane Sonko mu ngi fële def grève de la faim président Ousmane Sonko ku dégg ndigal la. dañ ko waxoon mu bàyyi mais bàyyi boobu mu bàyyi taxul ñuy continuer di acharné wu ci moom looloo tax mu ne da koy reprendre te loolu c'est sa responsabilité te ñu ñëpp dinañ ko ci jàppale. ñu ngi wax ak nag suñu kilifa diine yi ngalawaay nañu wax ci Macky Sall ak nguuram parce que fa muy yóbbu réew mi
bis bu ñu fa àggee kenn du ci mucc nañu wax ak moom xam nañ sax ñu ngi wax mais nañu gën a wax ak moom mettre ko devant ses responsabilités. Le Sénégal en a marre de Macky Sall et de ses affidés doyal nañ ci moom na ko xam président Ousmane Sonko newoon na ko xawma kan moo dul nekk candidat. S'il y a une seule personne qui ne sera pas candidat à l'élection de 2024, ce sera yow Macky, toi Macky Sall. Et il a raison sur lui, il n'est pas candidat. Et il avait dit aussi que ni bu dee ci justice am bii la yaakaar ak administration bii la yaakaar pour écarter ko de l'élection présidentielle, il peut dormir. Il ne peut pas empêcher au président Ousmane Sonko d'être candidat. Ñii seen initiative bi wane na ko, d'autres initiatives dina ko wane te nag initiative suprême bi boobu bàyyi nañ ko ci loxo la yàlla parce que ñun ay croyants lañu te suñu leader est un grand croyant fa mu nekk na le lépp lu muy def ci yàlla ci loxo yàlla la koy teg. Gëm nañ ni yàlla mi nga xam ne moom moo tax ñun ñëpp ñuy xeex du seetaan Macky Sall muy am ndam ci président Ousmane Sonko. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Merci.